jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass yéen a ngi seen émission ba léegi rek émission Ataaya Pays bi tey nag ñu dalal borom xam-xam bu mag borom xam-xam bu kenn du ko présenté mooy Cheikh Moussa Keita moom lañ dalal tey si Ataaya Pays bi sëriñ bi lu bàyyi na nuyoog mbokk yi seetaan Shamsu TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu waa Shamsu TV. nuyu mboolem ku nga xamante ne seen téléphone nuyu mboolem ku nga xamante ne mu ngi seetaan émission bi. Ataaya Pays bi. di Ataaya Pays bi. di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàpp ci ñoom. ci loolu ba léegi. ñu bokk wax ba léegi jërëjëf Baye ñu. waaw loolu la émission bi tudd. waaw. ndax jërëjëf Baye. waaw daf ko yelloo. ndeysaan. Cheikh Abdou Barahama. lépp lu nga xamante ne. mu ngi ko doon def ci faydu bi ñoom seen. wala ci waxta ci jërëjëf Baye la ko doon commencé. ndeysaan. mën naa wax ne jërëjëf Baye ci moom lañ ko xamee. waaye bu ñu jotaay bi gën a xóotee. ndeysaan dinañ ci gën a waxtaan dinañ ci gën a yaatal. ndeysaan incha allah. émission bi nag dafa am baax nu demee rek buñ démarré émission bi rek dañuy bàyyi xam nga pays bi moom dafa am lañ baaxoo dañuy bàyyi Jacques bi rek mu ibbil ñu ay quelques béyt si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass rek bu ko defee ñi commencé émission bi incha allah. rabita hasbi bi jay tutijani rabita hasbi bi sayfati yani hasbi bi rabita hasbi bi jay tutijani hasbi bihi wabitaha hasbi bi sayfati yani hasbi bi لطوف حسبي به وكفاني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني حسبي ببحر لطوف حسبي به وكفاني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني قلبي له ومرامي وقال بي كل آني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني ربي فدارك بعيدا سرعة دون توالي حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني لا تزلت نيادي ولا توالي زماني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني فاجعل فيها بقشار ولا تسره كبالي حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني وتصفني كل سقوى وتقصي هذه الأماني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني وجاه شيخ وعثم ولي بهذا المكان حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني على جهاد الإلهي بدتي طول الأواني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني مطلبي رقول المقام سرعة في زماني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني مطلب الأصول وصولي سرعة دون توالي حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني صلاة عباس وائل قائل لأهل المعاني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني أطيف الهاب المناه إضافكم قد كفاني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني أتي سلام سلامي على سهيل جناني حسبي به وابتاح حسبي بشيخ تجاني من بعد
كل ثياب بعد آن كل آن به وبتاها بشيقتي جاني إلى لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله لا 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 إله إلا لا لا إله incha allah jërëjëf Baye Niass gis neen zikar bu neex boobu mooy suñu mbokk Zakir bi ndeysaan zikar bi neex na lool sëriñ bi tey buñ la bëggoon laaj kan mooy Cheikh Moussa Keita maanaam loo ñuy wax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Shamsu TV ndeysaan ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi nga xamante ne ñoo sos émission Ataya Pay bi Ataya Pay bi buñ ma doon laaj kan mooy Moussa Keita loolu nag neexut a wax waaw neexut a wax li tax neexut a wax doomi aadama mënta wax boppam ne may nangam ndeysaan dëgg la te Cheikh Abdoulaye Wilane daf ñoo yar ne nit mënta tàgg boppam dëgg la ngay dégg dëgg la keneen moo la mën a tàgg ndeysaan waaye li ñu mën a wax daal mooy Moussa Keita wala kan mooy Moussa Keita dañ ne jaamu Cheikh Abdoulaye Wilane Al Ibrahim la ndeysaan ku bëgg Cheikh Abdou Barham la ndeysaan ku ko sopp la ndeysaan ci lépp nag dëgg la ci biir ak ci biti kooku loolu daal lañ leen si mën a wax ndeysaan dégg neen waxu am solo loolu tey nag muqaddam boo xam ne nii kenn du ko présenté ndax tey sëriñ bi ñu gis la nekk muqaddam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass na jógee ba Mali ñëw tey lan moo la touché ba nga ñëw dugg ci faydu bi waaw sama dugg ci faydu bi wax dëgg fa yàlla dañ ma ko doon wax ndeysaan ki ma ko doon wax suma benn kilifa bu nga xamante ne maam la ci man ndeysaan nekk Mali ma doon jàng xam-xam ci moom yàgg na ma wax ne bés boo demee Sénégal fexeel nga dem tarbiya ci loxo Mawlaya Cheikh Ibrahim Niass ndeysaan waaye booba te moom musul ñëw Sénégal musul ñëw Sénégal moom non non moom musul ñëw Sénégal ma laaj ko ndax moom dafa tarbiya mu ne moom tarbiyawul moom ci beneen tarixa la bokkoon waaye jaru may tudd tarixa boobu ndeysaan waaye ci bëgg bàyyi ci xam ko moom bokk na ci li ma ko xamal ndeysaan ginnaaw bu ma ñëwee dëkk ba mu am ku nga xam ne bu ñu wax Youssoufa Doumbia ñi gën ko xam Baye Youssoufa mu doon jàngale sunu dëkk ndeysaan nekk oustaz di boroom xam-xam moom mu doon ñu waxtaan ak kan mooy Cheikh Ibrahim Niass ndeysaan doon ñu waxtaanal lu bare ci jaar-jaar Cheikh Ibrahim di wax ci mbiru Baye ndeysaan loolu yi tamit motivé ñu loolu nag moo ñu gën a pousse ba ñu dem ba dugg ci faydu Mawlaya Cheikh al Islam barakaanam ndeysaan waaye sëriñ bi ku la xam-xam foo bokku te ku xam malee xam-xam loolu yëpp nga jël ko maanaam dëxëñ ko teg na le ne man faydu rek lay dundal waaw loolu du ci man loolu Cheikh Abdoulaye Wilane la ndeysaan Cheikh Abdoulaye Wilane moom mooy fekk fukk lu nga xamante ne dara newu ci moom yaay dégg moom mooy fekk ku nga xamante ne dara néew fa mu def fa dara mooy fekk ku nga xamante ne doo dara mu def la dara su ma waxee loolu nag waaw dañuy wax ne loolu cërëb yàlla la yàllaay fekk fu dara ne mu def fa dara dëgg la wala yàllaay fekk lu doonu dara mu def fa dara dëgg la waaye yàlla dafa baaxe ay jaamam ci li mu baaxee boppam ndeysaan parce que bu ñu ne tey yàllaay jox jaamam waaw mais kenn gisugut fu yàlla wàccee téye loxo nit ki ne ko am maa la jox 1 million bi yaa ngi dégg dëgg la nit ma yëkkati 1 million jox ko moromam nitam waaw kon yàlla yi tamit lu mel noonu la defal Cheikh Abdou Barhama ndeysaan mu fekk Moussa Keita mu nga xamante ne dara newu ci moom mu def dara ci moom ndeysaan ginnaaw bu mu defee dara ci moom nag dara li mu doon dundee ndeysaan mu bàyyi ko ndeysaan dundee nu sëriñ bi doon dundee dëgg la loolu moo waral li ñu xamoon ñu bàyyi ko topp Cheikh Abdou Barhama ndeysaan waaw kon Cheikh Abdou Barham bu ñu fas yéenee waxtaan sax waa sëriñ bi dafa yéene ndax benn jour gis naa mu doxal benn waaye séeru bu yéene séeru bu gàtt ci am xam-xam te loolu ko amul xam-xam rek maanaam mënoo ko def
waaye dafa ñëw nag du ko ñaan kurus bi na ko meema kurus bi Cheikh Abdou Barham ne ko lii du sama kurus kurus faydu gi la kon kooku mun nañ ko seede ne dafa jeexoon ci bàyyi tàkk waaye sëriñ bi tey buñ bëggoon xam si muqaddam mooy Baye Diawbe tey loolu ñu wax si Baye Diawbe waaw Wilane Baye Diawbe waaw Wilane Baye Diawbe ndeysaan nit ku yéeme nag waaw xam naa moom buñ ko tuddee sa xol day fees waaw nit ku yéeme waaw nekk ku nga xamante ne ku bëgg faydu la ndeysaan ku bëggoon Cheikh Abdoulaye Wilane ndeysaan nekk jaamkat yàlla bu wér nag moom laa gisoon ku nga xamante ne dundam yëpp faydu la ko joxoon moom laa gisoon ku nga xamante ne su guddi jotee bu nit ñi xas ba reer ba pare waaw moom dafay nekk di naafila di wird di jàng alquran ba borset bu ñu jullee fajar ba pare ba mu def lu mu war a def ba pare ci lay tëdd ndeysaan wa ilaa léegi la dañuy def ba ndékki mu door a tëdd ndeysaan kon moom Wilane Baye Diawbe ndeysaan moom mooy nit ku nga xamante ne nitu faydu kese la woon ndeysaan nit ku yéeme la woon ci faydu nit ku yéeme la woon ci kurus waaye nit ku yéeme la woon ci jaamu yàlla ndeysaan te ku ñemewoon dëgg te amoon xam-xam waaw sëriñ bi loolu leer na mais est-ce que moom njëlbeen faydam na la demee woon waa njëlbeen faydum ak yow sa ànd ak moom lu métti la ndeysaan njëlbeen faydum lu métti la ndax ay mbokkam ci deret waaw moom bu mu dikkee dafa am ay ñenn ci ay mbokkam ñoom Hebaadu Rahmaan lañ waaw moom rek ñëw woote lu nga xamante ne masuñ ko gis masuñ ko xam dafay nekk problème waaw dëgg la xeex bi métti ñu fitnal ko teg ko lu métti génn nañ koy Diawbe plusieurs reprises mu génne Diawbe xool fan la war a mën a dem ndeysaan ci melokaan googu moom Wilane Baye Diawbe ndeysaan yàlla mayoon na ko fu mu mës a dem waxtaan ci faydu ñëpp koy bëgg ndeysaan fu mu mës a dem it waxtaan ci faydu ñëppay kontaan ndeysaan kon boroom xam-xam la woon te nit ku nangu woon ndeysaan yenn coono la yenn coono waaw ndeysaan kooku mooy Wilane Baye Diawbe ndeysaan sëriñ bi la nga wax si moom seede nañ ko na Olof Njaay nee na maanaam ñaari parfum rek ñoo mën a ànd xëy na yow tamit amoo jot ndax chaque jour rek yaa ngi ci mission Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey boo si nekkee rek tey grâce à Baye Diawbe Wilane waaye sëriñ bi tey bu ñu bëggoon laaj si jëmm joo xam ne ni ku naqaree maanaam waxtaan la si faydu bi mooy Cheikh Abdou Barham tey loolu ñu mën a wax Cheikh Abdou Barham kan mooy Cheikh Abdou Barham ak Cheikh Abdou Barham fa la jël fa la leen jëlee ak fa la yóbbu waaw loolu nag boo ma ci laajee waaw lu naqare wax la waaw li tax ma ne lu naqare wax la Cheikh Abdoulaye Wilane mooy jëmm ju nga xamante ne ndeysaan heure boo ne xam nga ko yaa ngi koy réeree mooy Cheikh Abdoulaye Wilane Cheikh Abdoulaye Wilane man dama doo wax ne ci faydu baay bii waaw moom mooy benn muqaddama Baye Niass bu nga xamante ne ku mel ni moom bu dee am na man xamaguma ko dëgg la li tax ma wax ko nag Cheikh Abdoulaye Wilane laa gis ku nga xamante ne ci faydu bi dañ ko doon xas ay nit di takk ay micro war a gàmm duñu gàmm gi ci moom lañ koy def di ko xas te benn mbir lañ ko doon xasee mooy tëgg ak fecc waaw musu ci tontu kenn waaw ay nit di def conférence war a def waxtaan yàlla waxtaan ci yonent bi waxtaan lan mooy lislaam duñ ko def waaye lépp ci Cheikh Abdoulaye Wilane lañ ko def di ko xas di ko wax lu ne dëgg la musul tontu kenn te ñàkk mën a tontu googu du nekku ne ñàkk xam-xam waaye moom ay wax ji sew la buggul ci dundam dëgg la ay tontante la buggul ci dundam dëgg la yemul ci loolu ndeysaan moom Cheikh Abdoulaye Wilane musta bëgg benn taalibeem tontal ko ci kenn nit dëgg la kon loolu jikko ju mag la ndeysaan ndax jamono ji ñu tonni koo xas ci mbooloo mu oo taalibeem ñi tontu wala mu tontal boppam dëgg la su taalibee tontul moom mooy tontal boppam dëgg la wa ilaa mu boole la ak sa kilifa dëgg la ne la waxal ak diw mu ngi wax lii mu ngi def lii mu ngi may def lii mu ngi may wax li neexuma
kon ci loolu Cheikh Abdoulaye Wilane man su ma ko doon misaal dama koy misaal ne moom mooy tontóor ci Baye. tontóor waaw ci Baye. ndax daf tontóor ci catu garab gi lay sax. ndeysaan. moom dafa costé ci Baye bëgg Baye bëgg Baye bëgg Baye bëgg Baye. bay yegg fu bu dee bëgg Baye am na yemukaay. mooy tontóor garab fu muy sax. foofu la Cheikh Abdoulaye Wilane taxaw. ndeysaan. yaa ngi dégg Cheikh Abdou Barham kon foofu mooy kooku mooy loolu mooy tontóor ci Baye. ndeysaan. moom Cheikh Abdoulaye Wilane ba léegi. ci liggéeyam. ndeysaan. ci xam-xam. ci liggéeyam. dëgg la. ci jub. ci liggéeyam. ci jubal. ndeysaan. gisaguñu kenn. kenn ku def lu toll noonu. ku dul Mawlaaya Cheikh al Islam. ndeysaan. Baye dafa dugal ay millions doomi aadama ci l'islam. waaye Cheikh Abdoulaye Wilane itam jàngal na ay millions doomi aadama. ndeysaan. alquranu karim. ndeysaan. yaa ngi dégg. dëgg la. kon moom dafa ñëw ci faydu. dimbali Baye ci liggéeyam. ndeysaan. waaye indi liggéey boppam. waaye dafa dimbali Baye ci liggéeyam. dëgg la. ndax Baye ñaanu yàlla alquran ak karaama. ndeysaan. waaw ndeysaan. mbokk yi loolu leer na Cheikh Abdou Barham ba léegi rek Saxam Baye ba sëriñ bi tamit loolu bëgg nañ ci ñu waxtaan si ndax sax ñu ngi si jamono ji tey Saxam Baye bi fan la jógee ak lan mooy projet Saxam Baye bi. waaw laaj nga ma ci lu ma neex yi ba léegi. waaw ndax sàq mi ñun moom lañ am. waaw ndeysaan dëgg la ñoo ngi jaar foofu sax di nuyu Muqaddam albarka mooy Cheikh Mouhamed Ndaw ñoo ngi ko nuyu. waaw di ko ziar xëy na heure yi sax mu ngi ci organisation bi. dëgg la waaw. Mawlaaya Cheikh Mouhamed Ndaw. waaw maa ngi koy nuyu lu bare bare bëri borom xam-xam la. ndeysaan. nit ku jub la. ndeysaan. nit ku sell la. ndeysaan. ku bëgg Baye Wilane. dëgg la. moom mooy suñu magam taalibe fii ci Kaolack. Cheikh Abdoulaye Wilane jiital ko ci ñun. waaye moom mooy suñu sëriñ fii ci Kaolack. ndeysaan. Cheikh Abdoulaye Wilane jiital ko. ndeysaan. ginnaaw loolu ci personnel. man suma sëriñ la. ndeysaan. ndax ku la xamal benn masala. dëgg la sa sëriñ la. dëgg la. kon ndaw xamal na ma masala. dëgg la. jàngal na ma. ndeysaan dëgg la. borom xam-xam la nit ku jub la. ku bëgg yàlla la. ndeysaan. bi nga ma laajee si sàq mi. sàq mi du pexe benn mbindeef. du xalaatu beneen mbindeef. ku dul Cheikh Abdoulaye Wilane radiyallahu anhu. Cheikh Abdou Barhama. xalaatam. ci la Saxam Baye sosu. bëggam. ci la Saxam Baye sosu. yëgam. ci la Saxam Baye sosu. waaye ci bëggam lu baax ak bëgg taalibe njëriñu ci faydu. ci la Saxam Baye sosu. départ Saxam bi. daf ko def pour dimbale taalibe yi. ak ku dul taalibe. dëgg la. ñu dajale sunu xalal. jox ko njabootu Mawlaaya Cheikh al Islam. ñu ñaanal ñu yàlla. ndeysaan. yàlla mën a barkeel. sunu mbir. dëgg la. barkeel sunu yëngal. dëgg la. kon ci melaw googu noonu mu commencé sàq mi. dafa doon wax ne yow bu amoon benn potu dugub. benn pot laa la wax. même bu dee matu kilo benn potu dugub. waaw nga toog sa dëkk. boo ko téléphone na ko man am naa fi potu dugub bu ma bëgg a jox Baye. moom dafay taal otoom dem jëli potu dugub ba parce que gis na ne moom loolu nga am. ndeysaan. te bu la fekkee ci Baye. wala bu ñëwee fekk la ci potu dugub boobu ñu jël ko. indi ko. boole ko li mbooloo war a joxe dafay sakkan. ndeysaan. su boobaa buñ la ñaanalee yàlla. bu yegg ci njabootu Baye seen xol sedd rek. ñaanal nañ la ñu wax ko ci làmmeñ. dëgg la. ak bañ ko wax ci làmmeñ ñaanal nañ la. dëgg la. si ñaan googu la bu la wuyisee. déwén dootoo joxe benn pot ñaari pot ngay joxe. wallaay dëgg la. ñaan googu bu wuyisee. beneen année dootoo joxaat ñaari pot saako ngay joxe. beneen année nga ñëw joxe ñaari saako. at bu jot dafay yokku di yokku. ba du wàññeeku. ndeysaan. boo xoolee ren. atum ren gi su ma jumu ci calcul bi. ñetti téeméeri nit. ak juróom benn fukki nit. ndeysaan. ak li teg su ma jumut. moo njëriñu. ren ci sàq mi. ndeysaan. ci yi nga xamante ne ay père de famille lañ. te ñooñu ñëpp njabootu Mawlaaya Cheikh al Islam lañ. ndeysaan. kenn ku ne ci ñoom. dox nañ la. ba nga bëgg. jox nañ la. sa xol sedd ci liggéey bi. dëgg la. te nga dellu ñaanal yàlla. ndeysaan. ñi nga xamante ne. ñooy liggéey ci sàq mi. ndeysaan. ba ñëpp bëgg. dëgg la. kon loolu laa mën a wax ci sàq mi. ndeysaan. ba ci kanam. ndeysaan. mbokk yi ba léegi rek Cheikh Abdou Barham xëy na ñu bëri dañ ko réeree. mais tey est-ce que mën nañ xam Cheikh Abdou Barham jamono bu muy ñëw maanaam Medina Baye Kaffrine googu nan la fa demee woon njëlbeen fay dem. waaw. ak tey ñu bëri tam ma defaan yàlla beneen question rek. mooy tey ñu bëri ñu ngi wax ci Faydu Saani. waaw tey itam bu ñu woon xam mbokk yi seetaan. xëy na tey lan mooy Faydu Saani tamit maanaam ñaari question yi rek nag mën ñu ko booleel. waaw Cheikh Abdoulaye Wilane bu muy ñëw Medina Baye Kaffrine. lim fa fekk.
fekk na fa ay jullit wala Kaffrine laa koy généraliser su ma ne Medina Baye Kaffrine dama koy tënk waaye Kaffrine ak li ko wër Cheikh Abdoulaye Wilane bu muy ñëw waaw fekk na fa ay jullit fekk na fa ay taalibe Mawlaa Cheikh Ibrahim Niass ndeysaan yaa ngi dégg fekk na fa yi tamit ay ñooñu faydu waaye liggéey na fa lu nga xamante ne ah waxuma la kenn liggéey bu fa de bu dee am na ku ko fa def dëgg la man xamaguma ko ndeysaan li tax ma ne bu dee am na ku ko fa def xaw ma ko Cheikh Abdoulaye Wilane bu mu ñëw ci Kaffrine ay nit a ko nettali ne na Ndoukoumane amoon na jamono ñamoo fësal na taalibe Baye ndeysaan Cheikh Abdoulaye Wilane bu mu ñëwee fës na am na jamono ñemoo yore sa kurus waaw taalibe Baye di wër ak moom Cheikh Abdoulaye Wilane bu mu ñëwee daf ko doon sol fi baat bi boo jàkkaarloo moom rek seen kurus ndeysaan yaa ngi dégg dëgg la Cheikh Abdoulaye Wilane bu muy ñëw taalibe Baye buñ doon ñëw Kaolack dañ doon nëbbatu ndeysaan mais bu mu ñëwee loolu dafa jeex sooy ñëw Kaolack da ngay tàggoo ñëpp ne man Kaolack laa jëm damay siyaare ji Medina Baye waaw wala damay ñëw ji gàmmu ji Medina Baye wala damay ñëw julli ji dëgg la juma Medina Baye dëgg la kon liggéey na fa ndeysaan amul muqaddam bu nekk ci biir Ndoukoumane ak li ko wër wala Sénégal ak li ko wër ndeysaan ku nga xamante ne njëriñu wut ci teraangay Cheikh Abdoulaye Wilane ndeysaan su ma waxee loolu nag mën nañ ma laaj ci nan daayira amul daayira booy dem ci Sénégal laa la ci Sénégal ak li ko wër waaw muqaddama Baye nekk fa te doo fekkee benn taalibe Cheikh Abdoulaye Wilane ci daayira ba ci daayira ba ndeysaan li ma la wax du dëgg dëgg la defal wër ci Sénégal ak li ko wër Gambie ak li ko wër dëgg la nga dem xool muqaddama Baye Niass yi fa nekk wala mboolem daayira yi ngay dégg am nañ doole te dafa fekkee benn taalibe Cheikh Abdoulaye Wilane ci mbooloo ndeysaan mën a koo gis dëgg la kon loolu kese rek Cheikh Abdoulaye Wilane kon liggéey na lu nga xamante ne nit mënu ko xam foo ko mën a yemale dëgg la muy benn beneen question bi mooy loo ma laajoon Faydu Saane bi ci Faydu Saane bi waaw Faydu benn rek la waaw mais bàyyee woyoon ne fayda tan suma fayda di tawaali ndeysaan loolu bàyyee ko woyoon waaye ku ko bëgg a dégg ne bu ko déggloo day ne kon looloo tax ñu ne Faydu Saani waaw mais Cheikh Abdoulaye Wilane masul woote beneen faydu bu dul faydu Cheikh Ibrahim Niass Faydu Cheikh Ibrahima Niass ndeysaan yaay dégg dëgg la Cheikh Abdoulaye Wilane musul woote beneen faydu parce que bu wootee beneen faydu day woote maqaama te moom nit la ku nga xamante du woote maqaama du woote wilaya te boo ko rangaloon maqaama dafay ne déedéet dëgg la kooku mooy Mawlaa Cheikh Ibrahima ndeysaan loolu laa la ci mën a wax ndeysaan waaw ñu ñëw si Faydu Saane bi rek xam nga Faydu Saane bi ñu bëri tey dañuy dingat naan tëgg beeg fecc bi waaw tëgg mee fecc mi man li may faral di wax tout le temps waaw man damay ne képp ku la ne tëgg mi dafa xaram wala fecc mi dafa xaram dama koy ne man damay ne comme alquran amul werante waaw xam nga mën naa la wax ne téere sàngam wax na ci nàngam waaw boroom xam-xam la diwa ko bind dëgg la am ku ñëw ne wax jooju kooku wax wérut waaw yaa ngi dégg dëgg la ñu ne masala bi wérut mu am werante mais alquran moom masumaa dégg doomi aadama bu ne masala sàngam ci alquran wérut dëgg la wala aaya sàngam wérut dëgg la wala wax yu sàngam ci alquran wérut déedéet wax yi nga xamante yàlla wax yu na ko yonent bi wala li mu wax yonent yàlla Moussa dëgg la yonent yàlla Insa dëgg la yonent yàlla Ibrahim dëgg la xeet yi demee noonu dëgg la wax yooyu yépp ndeysaan musuma dégg ku ne wérut ndeysaan wala ku ne aaya sangam wérut kon alquran ak li mu lamboo musuma dégg ku ne am na benn aaya bu yàlla indi ci alquran tudd yàlla di tëgg wala tudd yàlla di fecc ne dafa xaram man dégguma ko dëgg la comme gisuguma ko ci alquran nag lu waaye mënta wax mënoo téye sama tànk dëgg la mënoo téye sama loxo dëgg la ñun Faydu Saane lañ gëm ndeysaan tëgg fecc lañ gëm ndeysaan moom lañ bëgg ndeysaan waaw mais Faydu Saane fan la cosaanoo waaw cosaan bi ba léegi ci Ndoukoumane la waaw ci kër Cheikh Abdoulaye Wilane foofu la cosaanoo foofu la cosaanoo ndeysaan képp bëri na ba ñu koy ñi si dugg ku ne di si yëngatu ndeysaan mais xaal bu neex la ndeysaan xaal seen dañoo gis Faydu Saane dafa méngoo seen xaal looloo waral ñi ci dugg ñu dugg ci di si da Faydu Saane te duñu taalibi Cheikh Abdoulaye Wilane ndeysaan bëri na ñu koy duñu taalibi Cheikh Abdou Barama dëgg la mais ku ko gis Cheikh Abdou Barama nga koy adressé wu ndeysaan si njëlbeen bi ci niñ ma ko nettali bu dee man juumuma dëgg la
dañoo ne Faydu Saani ci njëlbeen ba nekkul ne Cheikh Abdoulaye moo oo ay nit ne leen yow indil gutu waaw wala kii indi jëmbe waaw wala kii indi palaat ndeysaan déedéet du sëriñ bi moo wax loolu dëgg la dañ doon sikkar di tudd yàlla di fëgg seen dënn ñi di tàccu ñi di dóor seen dënn ñi di tàccu ñi di dóor seen dënn waaw seen dënn yi waaw ñu dem ba ci kanam ñu jël leket dëpp ko ci ndox waaw def ko mu neex ñi jël paan dëpp ko tëgg noonu kii indi guttu fale ki indi jëmbe fale ndeysaan ñun biit see affaire bi ndeysaan affaire bi neex ndeysaan amul kenn benn doomi adam bu mën a wax ne nuñ koy feccee Cheikh Abdoulaye la moo oo nit ñi ne la kaay la ñu koy feccee nii ndeysaan loolu xamut dëgg la kaay la ñu koy tëggee nii loolu xamut dëgg la yaa ngi dégg dëgg la kon loolu mbirëb yàlla la mbirëb yàlla lu nga xamante ne yàllaa ko taw ci biir Kaffrine ndeysaan kuy mer ba mu mer Cheikh Abdoulaye na mere yàlla ndeysaan kuy ne dagganut na mer na wax ak yàlla mi nga xamante ne moo ko fa taw dëgg la waaye du Cheikh Abdoulaye na ko fa taw du moo ko fa jëmbat yàllaa ko fa taw moo ko fa ji mu sax ne Cheikh Abdoulaye dënk naa la mbir mi ndeysaan doxale ko nu mu la neexee maa sa ginnaaw ndeysaan noonu la mbir yi demee loolu leer na loolu sax la ñuy jaaree dem ba Medina Baba ziar muqaddam bi mooy Mawlana Baye Cheikh Cissokho moom tamit si njabooti Mame Ibra Fall bi la bokk muqaddamam muy Cheikh Baye Matar Ka di ko ñaanal yàlla moom tamit mu yàgg fi loolu ci wér di ziar tamit Cheikh Matar Fall ba léegi tamit ñu ngi koy ziar moom tamit doom Baye Fall li bi la ak Cheikh Fall Jamil sëriñ bi tey am na benn question yoo xam ne dañu la ko bëgg a laaj ndaxte Mawlana sëñ Jim Ndiaye ak xalaa xam ak sëñ Abdou Barham ñu gis ne keroog bu mu génn àdduna sax sëriñ bi ndeysaan moo ko yor si dernière kër dëggam bi tey boo bëggoon a xam xalaa ak sëñ Jim Ndiaye ak keroog sama émission bi sax gis naa message mais dama ko yéex a gis tey bu loolu ñu mën a wax rek si diggante sëñ Jim Ndiaye ak Mawlana Cheikh Abdou Barham waaw Mawlana Cheikh Jim Ndiaye ndeysaan Kaymoor boroom xam-xam la woon ndeysaan nit ku baax la woon ndeysaan nit ku jub la woon ndeysaan nit ku sell la woon dëgg la ku bëgg bàyyi la woon ndeysaan ku bëgg yonent bi la woon ndeysaan ku bëgg nit ñu baax la woon ndeysaan ku bëggoon Imam Assane la moom bëggam lu baax moo ko boole Cheikh Abdoulaye la dëgg la bëggam xam-xam ak am koy tamit teg si moo ko boole Cheikh Abdoulaye la ndeysaan ndax Cheikh Abdoulaye la ñett yi du mën a ànd ak moom naa fekk doo ànd ak moom ku rëy du ànd ak moom ku jubadi du ànd ak moom dëgg la kon su ma la nee ñett yooyu mënu ànd ak Cheikh Abdoulaye la ndeysaan kon na nga jànde si ne seen jim Ndiaye Kaymoor waaw duutoon ku rëy dëgg la waaye dafa xamoon fu mu jëm ndeysaan ku jub la woon waaye tamit daanul gis boppam ci dara dëgg la léppam daf ko joxoon yàlla ndeysaan moom sàqambaay bi nettali nañ ma ne musta am te participé wu ci ndeysaan sëñ Jim Ndiaye Mawlana sëñ Jim Ndiaye mu amoon couleur bu rafet moom ak Cheikh Abdou Barham ndeysaan nekk couleur bu nga xamante ne dafa mel ni comme diggante yàlla ak yonent bi ndeysaan yaa ngi dégg dëgg la diggante yàlla ak yonent bi li ci am mooy yàlla ne yonent bi yow sama jaam nga waaye yonent bi ne yàlla yaay sama borom dëgg la waaye sëñ Jim Ndiaye waxul ne Cheikh Abdoulaye Wilane yaay sama borom Cheikh Abdoulaye Wilane waxu ko ne ko yaay sama borom mais su ma ne diggante yàlla ak yonent bi couleur gi ci newoon waaw dëgg la yaa ngi dégg dëgg la couleur gu mel noonu moo newoon seen diggante ndeysaan jàmm gu ci newoon jàmm jooju moo newoon seen diggante dëgg la waaye mbaax ak jub gi ci newoon dëgg la moo nekk seen diggante ñoom ñaar dëgg la kon sëñ Jim Ndiaye ku sell la woon ndeysaan ku rafet jikko la te rafetoo la àndoom ndeysaan ak Mawlana Cheikh Abdou Barham ndeysaan foofu la ñuy jaar rek di nuyu xalifam di xalifa Cheikh Abdoulaye Ndiaye mooy Cheikh Hadi Ndiaye ñoo ngi koy ziar di ziar mboolem ñëpp ñoo xam ne rek ñoo ngi tënku si famille sëñ Jim Ndiaye bi ku mel ni Cheikh Abib Ndiaye ñoo ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla moom tam mu yàgg fi lool ci ànd ak wér di ñaanal daal képp koo xam ne rek yaa ngi ci mission Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñoo la ñaanal ba léegi rek mbokk yi yéen a ngi seen émission Ataaya Pay bi waaye sëriñ bi tey buñ ne bëggoon laaj maanaam si fayda bi jamono gi toll nii lan mooy sa xalaat sa analyse bi tey génni kii di génni def déclaration fii kii di kii est-ce que fayda bi loolu dañ ko indoon foofu pour loolu si fayda bi waaw man loolu duma ci mën a wax ndeysaan li tax duma ci mën a wax ñooñu dañoo jàpp ne ñoom ci faydu bi dëgg la werante mooy doxal seen mbir dëgg la te Cheikh Ibrahima ne bu mu indi faydu gi indi koon ci werante dëgg la waaye dafa indoon pour ñu defaru dëgg la
parce que fu werante am defaru mënta am déedéet yaay dégg déedéet yaa def li yaa wax li yaa woote nangam kii dina déedéet maqaama moomoo ko waaw maa ko moom kenn déedéet moomoo ko sama sëriñ ko moom xëccoo ba fekk ñu ngi si loolu defar du mën a nekk déedéet yaay dégg déedéet moo tax Cheikh Abdoulaye Wilane daf ñu waxoon ne bu ngeen daje ku wax ne maa doonu bàyyi bu leen ko wet dëgg la mandu leen ci moom ngeen yëkkati addiyee jox ko ndax yéenoo nga ne bés boo dajee Mawlaya Cheikh Ibrahim Niass si jëmm ndeysaan ak ci xaal dëgg la wala ci zahir nii nga yëkkati sa addiyee jox ko ne ko bàyyi maa la jox li addiya dëgg la ñaanal ma yàlla dëgg la suba moom bu woote ne moo doonu bàyyi ndeysaan comme moom nee na moo doonu bàyyi yëkkati sa addiyee jox ko te nga mandu ci moom wallaay dëgg la su boobaa buy dëgg addiyee ba yegg na fu mu jëm bu dul dëgg ndeysaan moom ak yàlla la ndeysaan mu ne waaye nag bu kenn weddi maqaamay kenn na ngeen bàyyi ci lépp ndeysaan li ma la ci mën a dolli foofu war na Cheikh Abdoulaye Wilane du nit ndeysaan yaa ngi dégg dëgg la wala du nit comme nit yi waaw su ma waxee ne bu séeru na waxoon na ko yoroon ci yàlla ma bu mu ne Muhammadul Basarun laa kal basar ndeysaan yaa ngi dégg nit la waaye du nit comme nit yi dëgg la Cheikh Abdoulaye Wilane waliw la waaye du waliw comme waliw yi waaw est-ce que may dégg maa ngi dégg bu baax sëriñ bi dafa am benn mbir bu ma sa mooy jam-jam padaar bu muy xew côté Kolda waaw ñooñu di doon woy jam-jam padaar waaw tabaxoon seen kaabay bopp man ma demoon ci benn jotaay ne leen ñoom li ñuy wax du dëgg dal seen kaw wax ay wax ma tëdd benn guddi gént Cheikh Abdoulaye Wilane si gént bi si di Baye Wilane a ngi ci Baye si ñaanu ngóor a ngi ci Cheikh Abdou Thiall a ngi ci moo dawal oto bi am na ñeneen waaye ñii moom fàttewu ma leen waaw mu dawal oto bi ma ni maa woon ci gént gi ndeysaan ñu dem ci dëkk waa ji bu ñu yegg ci kër waa ji mu ngi am benn garab mango bu mag ndeysaan si gént gi mu gën a siis ne Cheikh Abdoulaye Wilane toogal Cheikh Abdoulaye Wilane ne ko tooguma mu ne ko li ngay woote buy dëgg yàlla gërëm na la waaye bu dul dëgg yàlla dina jëflante ak yow loolu laa ñëwoon pour waxasi la ko nañ dem ñu départ ñun bu ñu déparé mu ne yow Moussa Keita mandul si maqaama jàmbur yi dëgg la yàlla indiwul la fii ngay wax ne diw moo ne ci maqaama sangam diw newul ci maqaama sangam loolu sa yoon newul ci ndeysaan yàllaa la gën a xam jaamam moo tax loolu bu mu am ba léegi man weddituma kenn doonoo bàyyi weddituma kenn doon nga ba weddituma kenn doon nga bàyyi waxutuma kenn jege nga bàyyi waxutuma kenn jegew bàyyi ndeysaan mandu naa ci lépp ndeysaan lu waaye woote rek dama lay bàyyi sa xaal ndeysaan dund suma xaal ndeysaan sa yoon ñëw ci suma xaal suma yoon ñëw ci sa xaal soo dugg sama xaal wax ci lu la neex man mandu naa ci sa xaal waxal lu la neex sama xaal man jéggal naa la ndeysaan kon loolu laa ci mën a wax mbokk yi lii leer na xëñ na tey moo tax ñu ne maanaam balaa nay doon taalibe lu mu dee rek war na mën a jàng téere Mawlana Cheikh Ibrahima Niass boobu maanaam mu nekk ruhul adab maanaam boo ko jàngee rek da nga xam fooy teg si tànk waaye réer gi yëpp mooy ñàkk jàng téere Mawlana Cheikh Ibrahima Niass boobu maanaam mooy ruhul adab ndax ruhul adab loo fay wër ci sàkku taalibe rek am na ko te maanaam dañ ne Maodo Fall mooy jëm ruhul adab waaye tamit mun nay wax ne Cheikh Abdou Barham tamit moom mooy jëmm ruhul adab ndax tey ñun yer ñëpp koo si waxal xëccul ma am wax ji lu werante gi lu muy bëri mosoo gis benn taalibe Cheikh Abdou Barham génn wax mosu am ñoom foo leen fekk ñoo ngi dund seen xaal te bés boo ñëwee jaxasu ñoom da nga xam ne ñoom du maanaam nekkuñ dara du topp seen ndigalu sëriñ mooy seen sëriñ mooy kan mooy Cheikh Abdou Barham ndax benn jour mos naa ànd ak moom ànd ak si papa Mahdi Niass ndeysaan ñoo ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ñëw ba si tànt bi fekk sëriñ bi si kaw waaye jour boobu sëriñ bi ba mu wàccee suuf sama damaa tiit damaa fa woon daa am lu xew mais ne sëriñ bi maa ngi jéggulu nga ñëw fekk ma si kaw kon loolu fekk na loo xam ne ñoo ngi dund te gis nañ ko jaxaritan waaw kon tey mun nañ seede ni ku bëgg bàyyi la ku dund bàyyi la ndax bàyyi woon ñaan wa saqi rijaali fi masjidi wa masadi bàyyi moo ñaan ay maanaam même bu génnee àdduna sax maanaam dana am góor ñu koy liggéeyal mu teew mu ñàkk teew kon mun nañ seede ne Cheikh Abdou Barham si mission boobu la nekk waaye sëriñ bi tey yan kàddu la ngay tàggoo rek yu nekkul tàggoo si Abdou Barham wala loo bëgg rek ñu waxtaane waat si ataay pays moom luñ si bëgg waxtaan dañuy waxtaan ci faydu dañuy waxtaan ci jaar mag ñu baax ñëpp ndax Maodo Fall dafa wax ne dinaa dund ak Baye ba génn àdduna Baye du ma mës a wax lu tax te Maodo Fall bu muy génn àdduna jox na addiya Baye Niass xam nga loolu jàngal la kon Maodo Fall royukaay la si faydu bi waaw
ndax bu nekkoon Mayoro Fall kenn du xam Baye bu déedéet kon bu nekkoon Cheikh Abdou Barham tamit kenn du xam ne toppee Baye waaw ndaxte liggéey na Baye si Kaffrine liggéey na Baye si àdduna bi ñëpp kon jàpp naa ne mission boobu la gars yi war a mën a ne ñun nekk émission bi ne boo gisee maanaam ñi def ko dañoo bëgg ñëpp doon benn ñu bennoo ñu xam ne Baye rek a fi ne ñun ñëpp Baye la ñuy liggéeyal ndax oto yi buñ déparé ñëpp ñoo bokk fu ñu arrivé mooy lan Medina Baye kii Jakarta lay jël kii Tmax lay jël kii minicar kii minibus kon lépp rek ñoo bokk fu ñu jëm mu émission bi nag ñëpp a si bokk dañu dalal muqaddam yi dañ dalal taalibe yi dañ dalal zakir yi dañ dalal conférenciers yi ñëpp la ñu dalal mais tey nag émission bi li nga mën neex mooy dañoo dalal borom xam-xam kenn du ko présenté mooy Cheikh Moussa Keita sëriñ bi tey loo bëgg nañu continuer waxtaan incha allah. waaw léegi bi nga ne Mayoro Fall mooy jëmm ruulu ëdëb. waaw Cheikh Abdoulaye Wilane mooy jàngale ruulu ëdëb. waaw kooku bàyyi ko seetal. waaw Mayoro Fall. jëmm ruulu ëdëbam. leer na kuy taalibe Baye. dëgg la ak ku dul taalibe Baye. dëgg la. kana ku ko xamul. dëgg la ku ko xamul maam. njaboot gi booy seer ñoom sax da nga xam ne loolu rek la. tigi waaw moo damay ne tamit ruulu ëdëb boobu Cheikh Abdoulaye Wilane mooy kii koy jàngale. dëgg la. ndax Cheikh Abdoulaye Wilane bu mu ñëw muy wuy Baye boobu bu mu ne waqaftu ala babil karimi Muhammad yi wa kufa hasisinal xayraani waqaftu ala babil karimi waaw ñu ne mu ngi taxaw si buntu aji bu tedd gi. waaw ñu ne buntu kan la Muhammad waaw day doon kufa hasisina qalbi. waaw waaye nag jarul ñu yegg ci kufa hasisina qalbi. waaw mais nañ taxaw ci waqaftu ala babil karimi. ndeysaan. Baye bu mu ne mu ngi taxaw ci buntu. ndeysaan ci Yàlla Muhammad. ndeysaan. si taxawaay boobu mu taxaw. waaw Cheikh Abdoulaye bu mu ñëwee. waaw dafa xam ne Baye taxaw bu mu taxaw ci buntu bi. Baye dafa fees buntu bi. ndeysaan. yaa ngi dégg. waaw léegi nag balaa boobu yi tamit Baye bind téereem boobu. ndeysaan am ñii sëkki sàkka ne. béyti gi ma wax nii. wa ñaan bi am ñi ko tuddee ñaan am ñi koy tuddee waxtaan. ndeysaan ne moo jiitu ruulu ëdëb am na ñu ne déedéet ruulu ëdëb a ko jiitu. ndeysaan si mbind. mais Baye bind ruulu ëdëb. commencé ko yaqulu Ibrahima najil haaji Abdul Ilahi Badri Nawazi. ndeysaan mu xool ne yaqulu Ibrahima wax na. Ibrahima wax na. najil haaji Abdul Ilahi doomu Alaaji Abdoulaye. ndeysaan wala ñi ne leer wala Alaaji Abdoulaye wax na. Badri Nawazi leer gi nga xamante ne mooy leeral. ndeysaan waaw bu leen neexee ñu ne Alaaji Abdoulaye mooy leer gi nga xamante ne. mooy leeral dëgg la. léegi bu la neexee itam nga firi ne. Baye mooy leeru Alaaji Abdoulaye Alaaji Abdoulaye Niass bu nga xamante ne mooy leeral. ndeysaan mu jël téere gu mag googu noonu. waaw tuddee ko maam. waaw Mayoro Fall. yaa ngi dégg. ndeysaan Cheikh Abdoulaye Wilane bu mu ñëwee. gis ne. waqaftu. ala babil karim bàyyi ko fa taxaw. waaw buntu yonent bi moom mooy kii fa taxaw mooy bëgg nekk. waaw Mayoro Fall lañ Baye moom la tuddee ne mooy jëmu ruulu ëdëb. ndeysaan mu gis na ruulu ëdëb li ko Baye ubbee. commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim. mais daf koo commencé yaquulu la ko commencé. waaw door a indi min ba'di bisimilah. waaw yaa ngi dégg. waaw kon mu téere bu for boobu noonu nga xamante ne leer lañ ko ubbee. ñu ne Mayoro Fall yow yaay jëmu leer googu. waaw yaay jëmu ruulu ëdëb. yaa ngi dégg. ndeysaan Mayoro Fall mooy jëmu leer googu. waaw kon jëmu leer googu bu dee ko loolu mooy Mayoro Fall Cheikh Abdoulaye Wilane bu mu ñëwee teg. dafa ne. Baye moom mooy ki taxaw buntu yonent bi. ndeysaan kon kenn amu fa dara. déedéet. kon téere bi Baye njëkk a bind. ne ubbee ko leer. ngay leeral. jant bu jotee. ndeysaan lamp yi du takk. déedéet. kon bu mu nekkee leer bi leeral. mu ne leer googu noonu jëmu leer gu mooy Mayoro Fall. ndeysaan Mayoro Fall. mooy jëmu moo tax mooy jëmu ruulu ëdëb. mooy waaye bu dee moom mooy jëmu ruulu ëdëb. te ruulu ëdëb dafay leeral. dëgg la. yaa ngi dégg. dëgg la leer jëmu leer kon mooy Mayoro Fall. dëgg la. Cheikh Abdoulaye Wilane ci la ñëw nag. ne man damay toog ci keppaaru leer ga. dootuma fu jógee. ndeysaan Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdou Barham. yaa ngi dégg léegi nag ku toog ci keppaaru leer gi. ma jox la ci benn misaal. soo nekkee sa biir kër. toog sa biir néeg. waaw sa yoon newul ci kuy wax. sa yoon newul ci kuy saaga. sa yoon newul ci kuy werante. dëgg la. mandu nga ci yëpp. waaw sa yoon newul ci kenn. dëgg la. yow yaa ngi ci sa bopp. yaa ngi sa biir kër. dëgg la. buggoo dugg ci détail. déedéet. yaa ngi calme toog ci sa coin. waaw Cheikh Abdoulaye Wilane lu mel noonu la ñuy yar. ndeysaan ñëw leen nekk toog ci keppaaru leer gi. ndeysaan di liggéeyal Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass. ndeysaan di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. waaw te bu leen si gis seen bopp. ndeysaan dëgg la. moo tax ñun. ku ñu oon liggéey fii Medina Baye bu ñu demoo liggéeyal la. ba liggéey yëpp set. ñun du ñu xaar sax ba nga ñëw pour nga ñëw ne ñu tàllal loxo. ñun comme liggéey lañ fay kii liggéey pare na. dëgg la dañuy dem. dëgg la. bu kii boromam liggéey mu ñu oo ne ma ah yéen moom lu tax xaaru leen. ndeysaan
man maa ngi doon ñëw nag ma ne ko liggéey lañ doon def yow ñaanal ñu rek ñun liggéey nañ dem nañ dëgg la yaa ngi dégg ñaan ñu tey ñaanal Cheikh Abdou Barhama kooku mooy Serigne Abdou ndeysaan incha allah ndeysaan loolu leer na ndax jëmm ma njaboot Maay Rafaal bi koo si gis rek maanaam da nga gis dal gi yar gi ak teey gi te mosoo leen dégg te nag bu ñu waxee Maay Rafaal nag ñëpp si lañ bokk Seydou Aliou Cissé si la bokk sëñ Daara sëñ Ousmane Ndiaye si la bokk maanaam ñoom ñëpp mag ñun ànd ci même si Thierno Assane Deme nag ñoom ñëpp rek benn jëmm lañ waaye Maay Rafaal nee na ku ma gën a bëgg bàyyi maanaam du fanaan si kaw suuf loolu amul loolu jaas na kon loolu Maay Rafaal maanaam récupéré na ko te bu nekkutoon Maay Rafaal bàyyi dana fi jaar ba romb te kenn du ko xam te dégg naa si taarix mooy tey allahumma aleykum awili ba bi kama laaj yi nee na dégg na moo bàyyi bañ koy waxtaanee loolu yaakaar naa faydu sax tàkkugul kon Maay Rafaal mooy kan xam nga loolu question la kon Maay Rafaal moom diggante ma bàyyi kon Maay Rafaal mooy kan na tey boo gisee Cheikh Fall Jamil si njabootam la bokk mais yar gi ak téye gi ak wàcce seen bopp mën na toog ak ñoom maanaam doo xam sax ñi ay njaboot Maay Rafaal lay ba si koosi ziaram ba amul benn duñu woo état koosi sax yow boo amul farlu sax doo ko yëg kon tey dañoo wane seen maam ñooñu maanaam missionnaire Baye Niass la woon te si missionnaire Baye Niass la ne kon foofu la ñuy jaaree sa di nuyu Cheikh Baye Fall Libi moom tamit ñoo ngi koy ñaanal baax ak sëñ Cheikh Baye Fall Janab ñoo ngi koy ziar ak Baye si seen dooran tamit ñun ñëpp ay maanaam ay muqaddam Maay Rafaal lañ te ñëpp benn lañ tey Cheikh Abdou Barham Baye kii Cheikh Matar Baye Matar Ka ñoom ñëpp benn jëmm lañ amuñ différence te loolu Maay Rafaal mucc na si ak njabootam mosoo dégg njabootam Maay Rafaal ñoo def lii wala ñoo wax nii foo leen wooyee ñoo xidma dem seen yoon zikar dem jàll tey sëriñ bi yan message la ñu mën a lancer rek si jeunesse bi tey comme yow muqaddam na porteur de voix na tey looy conseiller rek maanaam jeunes yoo xam ne tey ñoo ngi topp Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. waaw man li ma mën a conseiller mooy ci li ma nekk mooy ñun ci li ñu ne mooy xidma waaw mandu ci taalibe bàyyi liggéey te bañ a xaar ku ñu sarax dëgg la te bañ a xaar kuy ñëw ne ñun ñoo la di xeetali lii kër Cheikh Abdoulaye Wilane ñi ma ci xam ñëpp amul ci kenn ku nga xamante ne dafay xëy toog croiser les bras dëgg la ko ci mënta doo ci ñi ma xam ku néew ci tool yi di bay yaa ngi ci daara bi di jàngale dëgg la sa dépense fa lay jóge waaye toog moom amu fa dëgg la wala yaa ngi ci benn place di liggéey wala yaa ngi si yëngatu lu nga xamante ne sax du da ngay dem indi dëgg la waaye néew na da ngay tëdd si biir néeg yi di xaar dëgg la ñi defal la li defal la dëgg la man fi laa ne dëgg la te loolu lay ñaanal taalibe yi tamit ñu nekk foofu noonu ndeysaan incha allah ndeysaan kon mbokk yi émission Ataaya Pay bi rek tey Cheikh Moussa Keita lañ delloo mu nekk borom xam-xam bu mag mais émission day baax mu am ay partenaires tey cabinet Cheikh Moussa Keita tamit moom moo ñu accompagner ndeysaan suñu émission bépp émission bu ñu ànd rek kon mbokk yi yow mi bëgg ay affaire maanaam li saxaar wàllum seet wàllum ramli xam-xam bu doy waar la xëy na sax xëju si émission bi mais comme sponsor rek dañuy yaatal wax si lu muy yëngu tey boo bëggee seet bu leer wala xam-xam ramli wala yow tam na bëgg jàng ramli Cheikh Moussa Keita numéro ma ngi noonu si bas d'écran bi dinaa ko affiché sax mooy 76 667 19 05 ba léegi rek amaat nag beneen sponsor tam moo ngi ànd ak ñun tamit mooy cabinet Cheikh Akhou Ndiaye numéro boo ko bëggee rek moo ngi noonu 78 591 17 02 kon sëriñ bi yan kàddu la ngay tàggoo rek ñu nekkul tàggoo xëy na amoo jot tamit. waaw li may tàggatoo mooy. nañ nekk taalibe. ndeysaan. ñu nekk ay sufiyanke. ndeysaan. ndax nekk sufiyanke. ci la mucc nekk. dëgg la. sufiyanke dëgg. du xeeb kenn. waaye waxtu bu ne dina doylu li ko yàlla jox. dëgg la. képp koo gis mu li ko yàlla jox doyu ko. dëgg la. foo ko fekk day xas nit ñi. waaw di werante nit ñi. dëgg la de. kon yàlla na yàlla may dëgg ak topp. ndeysaan. ñu ngi lay jéggalu ci déplacement bi. waaw déedéet. di ñaanal yàlla ji ñu seetaan. dëgg la. ñaan yàlla defal leen tawféex. ndeysaan. may leen jàmm. ndeysaan. seen chaîne bi. waaw Sams. yàlla na gën a yaatu. waaw. Samsu. ndeysaan bidiw la. waaw. te bokk na ci bidiw am doole ci bidiw yi. waaw mooy Baye Niass rek. tegi yàlla na yàlla yaatal ay mbiram. dëgg la. yàlla yaatal scène bi. dëgg la ba nekk télévision. ndeysaan. dem ba am rajo. ndeysaan. lépp loo gis ndànk-ndànk la. dëgg la. waaye ndànk-ndànk googu nag mooy dem. waaw ba nekk lu mag. ba nekk lu mag. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. kon mbokk yi yéen jëloon seetaan émission Pay bi rek Cheikh Moussa Keita lañ dalaloon fii si Ngane
mais nag moom mission lépp dafa léppam la jël jox ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tool yi muy béyeeg lépp loo xam ne day xidma bokku tam muqaddam boo xam ne day toog rek maanaam di toog maanaam noo ko gisee nii yor na ay tool di béy moo ngi dimbale jaamu yàlla képp ku am problème rek Cheikh Moussa Keita moo lay dimbale te meneen loolu gisuma si dara loolu bàyyi teraan bu mu ma defal moom laay fay bàyyi rek kon loolu bokk na si jërëjëfe Baye Niass liggéey jël sa alal di ko jox Cheikh Ibrahima Niass loolu moo nekk jërëjëfe Baye li nga def kontaan naa si kon Moussa ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàgg fi loolu ci wér ñu dellu ba Medina rek ziar suñu xalifa mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass fay ñi gis tournée yu muy def fépp ñoo ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool si ànd ak wér moom yàggam fi sagu pay bi la ñoo ngi ziar tamit imam de la Qadara mooy imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé di ko ñaan yàlla mu yàgg fi lool ci wér ba yàlla may ko léppam mu ñëwaat mu ñëw jiite ñu ndax gars yi namm nay la di ziar tam porte parole de la Qadara mooy Cheikh Mahi Cissé di ko ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool si ànd ak wér ndax moom tam bu jëlee kàllaama rek na xam ne kii maanaam dëgg bàyyi daal kenn xamul daal bàyyi daal mooy la solution kon mbokk yi jërë ngeen jëf si beneen numéro incha allah